West Africa. SN Production. Kuila sama genje ayo baby sama dom sama supi Mariama Mam Uli lan moo xew sa kanam dafa xaw a bizarre de sa fan yëpp may la ko bëggoon a wax lan moo xew Uli du dara sax de dafa am lu sama xel mi rek taw a leer Mariama nan ma waroon ñu sa xel mi taw a leer Mariama Uli xam nga may xalaat rek te yàlla bu mu doon dëgg Mariama yow lan nga waroon mën a xalaat ba ngeen ni bu doonee dëgg dina la gaañ à ce point Mariama ma sa xarit laa wax na Uli damay ragal princesse bi di génn ak Omar Omar mais yow Mariama ñoo loolu nu nga ko mën a xalaatee Mariama à chaque fois mag princesse bi ànd di doxantu dañuy tase ak Omar te dañuy taxaw fee di waxtaan épargne ma duñ bëgg ma fekkee jotaay bi non ma chérie man nag je vois que yow bëggee rek moo la jàpp mais yow sax xam nga ni loolu moom genre dara nekku ci te man je pense que princesse bi xanaa nag bés bu doon génn nag kenn xanaa au moins dina dem xool koo xamante ne ni genre am la mais pas un certain Omar du genre am sax s'il te plaît rek ma chérie loolu moom wala bëgguma sax nga koy def sa xel mi d'accord parce que loolu man xam naa ne amul fiiraay nga rek nag moo la jàpp ak affaire mbëggeel parce que yow sa kanam bi ma ko gisee nii xam nga ne Omar rek nga bëgg moo bëgg keneen ku dul Omar tamit bàyyi yooyu dégg nga loolu amul ma chérie te d'ailleurs sax nag fan yi man mooy loolu mais bi nga maa feccee la ma chérie te yow nag déglu ma yaa ma ko tàng ba pare te xam nga yow man loo ma tàmmal affaire dafay kii day wéy jógal rek na nga ma benn rek xam nga man ambiance rek laa la xamee ne yaa ma gën a xam déjà ak suli bu nice bi tamit te nga bëggoon toog fii di kii ndax lan non même pas jógal rek ma benn yaa ma ko tàmmal rek waaw d'accord ok super ok may ma ko Omar am princesse ça va maintenant yàlla bu baax Omar man de yitteeloon naa la torop ba duma jël sa temps bi déedéet princesse daanaka tool yi laa jóge est-ce que ne yegg kër ga Mariama may ñu Omar am princesse man de daa am lu lëndëmoon sama xel mi lool waaye defe naa ne lépp leer ndax dama doon xalaat mba xam mbëggeelu yërmande laa la bëgg wala mbëggeel gu sincère te sama xel ak sama xol wan na ne ma mbëggeel gu sincère laa la bëgg su ma sañoon ñu nekk man ak yow ba sëy génn si ak ñu am si doom yu barke ma ñu woon naa la ko wax ma laaj la si tamit yow loo si xalaat. waaw princesse de suma sañoon loo ma ñaan ma defal la ko
waaye daa fekk ni moo xol bii de dénkaane naa ko pare te dama dindi kàddu. noonu nga ko gisee kon baax na waaye su ma sañoon nga xalaat si bu baax. dégg naa la princesse boo demee nga nuyu ma buur. princesse Balla ci kaw gi sax nga doxal dara xam nga lu xew kay Mariama dara xewul. Salaamaaleykum. Vieux sage. Vieux sage. Princesse ana lu waraloon say tànk. Vieux sage. mu ne daa am ko mu bëgg fii si tund bi te boobu ba tey waxul déet waxul waaw ma bëggoon nag nga jàppale ma si. ana kan nga war a bëggante ci tund bi. Omar. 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 Princesse. mbaa xam nga ni Omar moomu leen dafa ay gaal te baaxul ci tund bi benn yoon li ma lay digal mooy kuy yenn sa bopp di yenn sa bopp dangay rootloo attan. Vieux sage bëgg naa te lu ma si góobe dinaa ko gar incha allah. jërëjëf danaa ko def de waaye xamal ni bis bu ma ko defee bul si nangu mukk di si jëlee ëmb. jërëjëf Vieux sage yal naa si jëlee ëmb. Princesse waaw lu nga bëgg àll bi day àll bi calme na ba pare nature bi daf ma neex a xam nga rek sama papa pale ba ak ay protocole am attanu ma ko daf may énervé àll bi moom lépp laa mën si kaw te saf lañu. maaleykum salaam princesse Aïcha noo def ça va bien yaa ngi ci jàmm sant bu baax lu waraloon say tànk man de Omar moo ma yónni woon ci yow. Omar xool leen rek waaye baax na c'est sûr que Omar moo la yónni. moo ma yónni kay. lu ma wax mu ne su ma ñëwee ci yow ma wax la ni. li ma doon wax xalaat naa ci te nangul naa ko ko. ban princesse ngay wax yow princesse bi ma xam doomu buur am nga ci droit nag ndax yàlla ji sax buy taw day dënnu léegi nag yow ñooñu moo la dese man fit bi may dégg yëpp pour man nekkul ci yow ndax dama koy dégg te gisuma ko ci yow. baax na yàlla baax na te man sax lii moo tax ma naan la sooy nekk dangay nekk ki la mën a dimbali waaye boo bëggee nekk sa genre kañ ngay jëm dangay andi kii ngay wax mu ñëw kay dimbali ñu mais bëgg a juddoo ci ndóol màggee ci ndóol bu yàggee nag yàlla dalay mere de ak yow sax moo demee ci princesse lan laa koy wax ba yow lan nga sekk ak moom ba war koo wax loolu. dama ne la loolu bul ko lijjanti dama dox ji li ma la wax. naxuma dëggantaan naxuma la de Omar moo wax loolu
Omar de loolu la ma yónni man. su demee ñel Omar ñu daje ci taatu rangulaan ba. su ma demee dina ko dégg. waa ani Mariama kii de yabee ma ne xanaa sañul ñibbi bàyyi ma fi su ma eggee kër ga leneen la ñëw. Omar na Mariam Omar lii ñuul ki sama xel mi yow rek yaa ko mën a leeral Omar. waa jàmm la Omar da ngay nekk di génn ak princesse bi. dëgg la kañ Mariama Omar kii du yow. déedéet Omar. Omar man a yow fi ñu jaar yëpp. Omar li ma dégg lépp. nga mën maa def jëf ñaaw bi ki diggu tund bii. Omar kii du yow. Omar yow baaxoo. yow doo nit. yow jaroo sax xam. yow yàlla ma yàlla àtteeg yow Omar. sama àq yàlla na la dal Omar. li ma dégg lépp Omar ndax yow. lépp ndax yow ma bàyyi lépp ndax yow. ba may def lii baax na dégg naa la bu baax na. waaw Mariam dañuy génn yow jàppal lu la fexeel jox jàpp ko. Oulimata waaw Mariama. dëggate sama xalaat mësuma nax. mais Mariama lan nga bëgg wax foofu noonu lan moo xew gaawal ma. dëggate Omar day génn ak princesse bi. lan. mais yow li ngay wax ni Mariama foo ko déggee ak fan nga ko teg lu ci am ay preuve wala. biñ ma ko nettali woon sax ma ci am xel ñaar gémmiñu Omar ci sama nopp. mais léegi princesse moom yëg na loolu. yëgu ko ndax musuma may occasion moo ko lim. non tout ça Omar. mais nag ma chérie t'inquiète pas parce que man foogoon naa ne ñëpp mën nañ def ni ba mu des Omar parce que ak Omar yéen ñaar fi nañ ko fi jaar yëpp yaakaaroon na ne Omar moom waroon na laa jomb def lii mais nag t'inquiète te aussi je sais qu'en ce moment là tu vis des moments de peur mais nag t'inquiète parce que man sa xarit laa te aussi dinaa la jàppale ba nga génn situation bi te gis nga Omar dama bëgg nga fàtte ko parce que tey jii àdduna bi ñu nekk nii bari na ay góor mais wute nañ d'accord. mais lii Omar moo la kaa def ñëpp non t'inquiète ma ba chérie. mu sëf man. c'est la vie wesh t'inquiète pas xoolal mooy loolu añul loolu quoi xam naa maa ngi bàyyi nga dem parce que est moom mooy loolu maa ngi dem kër. après dinaa fa jaar dégg nga. ok. c'est góor. Mariama. lan moo xew. dara wax ma lan moo xew. non dara xewul sax de. kanam bi tey daa changé. pourtant du dara. ok. Mariama am nouvelle bu neex ma lay wax. nouvelle. waaw. deviner. même man sax am lu ma bëggoon a wax. ok njëkkeel. non waxal ba pare. Mariama ordre la njëkk la wax. baax na
princesse mbaa xam nga ni li ma gënoon a bëgg sama àdduna moom nga jël. man waaw ma jël yow Mariama li nga gën a bëgg sa àdduna. waaw princesse loolu lan la. Omar princesse depuis ñu nekk ci tund bi yow léegi man ak Omar ñoo nekk. Mariama gis nga man waxuma sax waa tund bi mais man ak yow fi ñu jaar nga xam ne ay servante ak xarit amul sax place dama la jàppee comme sœur. waxoo ma dara ba tey jii li xew yëpp xew nga taxaw sama kanam naan ma yàq Omar patati patata. princesse lan laa la koy waxee mosoo maa may opportunité boobu. yow occasion yi nga am moo bari te waxoo ko. premièrement kër ga ñoo fay nekkandoo. deuxièmement tool ya Mariam ban occasion nga bëggoon ma yàlla ko pour nga wax ma ko. princesse à chaque fois buñ àndee buñ ñibbisee yaa ngi dugg sa biir nekk tëdd buñ gisee Omar ci àll bi loo may wax Mariama man la naam nga ne ma may ni kañ laa la koy wax. Mariama boo demandé woon permission pour waxtaan ak man ma may la ko ñëpp laa koy xañ ba mu saf yow xam nga lan la xulle nga xoole ba ma ëmb waaw. te yow sax awma lu may wax ak yow damay bàyyi ba tegganteeg Omar ay bët moom bu boobaa dina dégg li ma koy wax. ëmb allahu akbar non non ëmb non Omar man lay def lii. Omar yaa bon yaa sew Omar yaa judd si gileem namp si mbaam waaye tuuti nga pour toroxal ma yow Omar ndekete man ak yow li ñuy dund yëpp yaa ngi doon nekkoon ak Mariama waaye neex na boo may lebal ma rek lu baax xam nga lan la li ko guddal li ko gàttal dama biir waaw. dama bëgg ba yoo xanteex man na nga wàccee sa kàddu. xanaa tay la. waaw tay la. te na nga biir. waaw. ku la biiral. yow. bu dee na nga rafle bàyyi doom gën a wërë ji sa bàyyi doom feneen mais pas ci man te bisu ki tey doon na too sama princesse te sa bàyyi doon na tul sama buur sama rakk nag dinaa ko jël àndax moom te génn tund bi abal leen. ndok boo demee nag sa doom ji mu ngi sama biir bu dee bu dundoo yëpp am nga fi doom fuuy bew. waa man sama dund bi dee sax moo ko gën ndax tund bi ma ne ñépp ma beddi sama baay génn na ma kër gi sama yaay bëggatuma gis teg si maa ngi nii ëmb te ki ma ëmb baayam daw na ay responsabilité te ki ma waroon a soutenir muy sama servante ma jàppee woon ko ni sœur moo ma gën a mere ndax nakar ak métit bu muy dund ndax man je me sens seule et perdue xam naa ni xaru daganul waaye lu mënul ñàkk foog mu am yàlla
maa ngi lay ñaan nga jéggal ma xaare ma aljana aja. yàgg dey bawut dara te tere mu tëj bàyyil mu gis